Cheikh SIDY ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp tey wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ginnaaw bu ñu ñàkkee koo xam nitu yàlla la waaye rawatina Sénégal ndax taxawaay bi mu taxawee woon ci Sénégal ci diine ji ak ci wàllu àddina bi yëpp nekk bàyyu ñëpp ñi mu nekk seen magul lislaam di doomi Cheikh Mouhamadul Amin Bara ibnu Khadimu Rasoul mu gane àddina le 11 juillet 1925 ci Mbacke Kajoor yemoo ak fukki fan ak ñaar waajuram tudde ko xaritam Cheikh Sidi MOKHTAR ñu gën koo xam ci maam Cheikh Awa Balla muy doomi borom daaru moo wax ci maam Thierno bi matee jël sëñ Bara jàngal ko jox ko turandoom ginnaaw mu jox ko sëriñ ñaan Diop jaar njaareem jàng fa xam-xam ginnaaw bu mokkale alxuraan ci sëñ Mouhamadou Dem ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop ba li ñu war a xam ci wàllu soxna doomu soxna war a xam yëpp mu xam ko ci ginnaaw mu ñibbisi ci waajuram ci turandoom maam Cheikh Awa Balla nekk ak moom ba sëñ Bara génn àddina 1936 mu continuer nekk ak turandoom ba 1947 mu sañ ci samp këram sañ ci daaraam muy feeñ wax Touba Kër Ngànna jëkkul sax dëkk foofu am na dëkk bu ñuy wax Tambédou boo xam ni soriwul trop Kër Ngànna fa la jëkkoon dal am fa diir bu gàtt suuf si xat ci moom mu bàyyi ko fa daal di ñëw sañ ci Touba Lappé ci suufu sëñ Touré Lappé foofu la nekk la taxoon mu dem fa nag mooy li ab sëriñ baaxoo mooy tarbiya ak jàngale ak liggéey ni ko kilifa mi doon defee loolu la fa nekk woon di jaamu yàlla rawatina bay liggéey di jàngale di tarbiya toppi magam ndax sëñ Modou Bara ki nga xam ne moo jëkk a nekk sëtu Cheikhul Khadim bu góor sëñ Modou Bara moo jëkk a nekk sëtu Cheikhul Khadim moo nekkan taawu sëñ Bara moo wutu sëñ Bara 36 ba 52 waaye li muy nekk ndaw daana ko jox ay àddiya bi mu fi jógee 52 sëñ Abdou Aziz Bara nekk xalif Cheikh Mouhamadou Bara 52 bi 1990 moom it lépp lu mas a woote ci liggéeyu sëriñ bi moo ci daan jëkke joxe aw sasam lu mas a bayit jox ko maa ngi fàttaliku 87 bi nga xamante ni sëñ Abdou Lahad nee na day yokk jumaay Tuubaa ji daa waxoon kër gu nekk nañ joxe kër gu nekk yaa sas sa bopp sa njaboot waaye bi ñu tegee biir guy mbind sëñ Abdou Aziz Bara woo rakkam yi kenn ku nekk mu am loolu laaj booba 500000 la laajoon kenn ku nekk ci doomi sëñ Bara yi waaye fi mu toog la jóg dem këram indi 500000 balaa jotaay bay jeex loolu li muy wane mooy ku nangoo liggéey la ku nangoo denc la ku nangoo joxe àddiya la noonu la toppee magam ba xëy nekk xalif sëñ Bara 1990 bi ma ko nekkee itam li mu jëkk def mooy dajale njabaru sëñ Bara gi sëriñ bu dee doom noonu bu dee taalibe noonu la yore woon kër sëñ Bara xam nga sëñ Bara amu fu woon kër itam mu daal di koy tabax kër gi nga xam ne tey fi lañ ko denc daal di ni kër Cheikh Mouhamadou Bara ku fi mag ci njaboot gi yaa ko moom noonu la def Mbacke Kajoor noonu la def Ndakaaru HLM 4 noonu la def itam Diourbel ni ku fi nekkal Cheikh Mouhamadou Bara yaa ko moom loolu li muy firndeel xolom bu rëy ak yéene joo xam ne yéene na ko liggéeyal Cheikh Mouhamadou Bara tàmbali itam ñu ànd dem Makka 2002 yaakaar na bi ñu demee ba waja ñibbisi ba nekk Jidda ma ne ko man de sëñ bi njabaru sëñ Bara bi ku ma ci xam fab naa sa tur bind ko ci kaaba gi ma nga ci barsaax ma nga ci këru dëgg kenn du ko neel mu ne ma loo ci jublu man ko dañoo wax damaa dégg ñu naan koo bind turam fii ci kaaba gi day ñëw Makka foofu la ne ma indil kayit bind lis ni ma suñ demee nga commencé indi nit ñi demu Makka gi foofu la sababloo nga xam ni képp ku bokk ci njabootu sëñ Bara wala njabootu maam Cheikh Awa Balla la ko teg tàmbalee ba ci jigéen ñaaleeg taalibe yi ak jullit yëpp ba nga xam ni at mi mujj ndeysaan mi ngi ci ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-ñeent maanaam 419 ujaaj yoo xam ni ñëpp yóbbu leen baytil xaraam te am na ci ñoo xam ne sax bu ñuy dem seen tabaski dañ leen koy jox bi sëñ Saliou nekkee xalif bi itam ñoom ñoo daje 90 mu jox ko boppam lépp lu sëñ Saliou mos a woote ci ab liggéey itam addiyaam moo fay jiitu su wootewul ab liggéey addiya ji mu war a jox du tee mu yóbbu ko ba bi sëñ Saliou bu waxee
daal di ni dama bëgg a am liggéey goudron yi Touba yi maanaam mbedd yi dama ko bëgg a def ay goudron ak assainissement daal di ni am na fukki milliards 10 milliards lu ci waaye am nga indi ko ma defal la ko ci liggéey bi moom daa xëy suba teel ànd ak Cheikh Ndiaye dem yóbbu 200 millions ci gannaaw bi la ma woo ni ma waxal ma njaboot gi ne liggéey bi sëñ Saliou woote dem naa ba joxe naa addiya lu toll ci 2 téeméeri millions joxe waale naa ñëpp itam nag waaye nag lu waay indi boo indi ñu defal la ko ci itam loolu firnde nangoo topp ak gi mu doon nangoo topp sëñ Touba sëñ Saliou jógee itam maanaam sëñ Baara toog fi xalif nga xam ne sëñ Baara mooy ñun ndax sëñ Baara lañ ko tuddee sëñ Baara ko yoroon bi mu nekkee xalifa moo fa jiitu jox ko boppam ànd ak njabootu Cheikh Moustapha ndax Daaru Xuddoos ak Guy Mbind ku fi mag rek yaay yilif geneen kër gi Cheikh Sidi Makhtar moo yilif Daaru Xuddoos moo tax mu woowaat Daaru Xuddoos Baye Amadou Makhtar tey Baye Amadou Makhtar mooy suñu kilifa moo yilif Guy Mbind moo tax ñu ànd ak moom dem ci Alaaji Baara sëñ Alaaji Mouhamed leen Baara ba ñu ci demee itam la ko sëñ Baara wax mooy def naa la ngay sama jëwriñ lépp lu ma soxla ci taalibe yi dinaa la ko wax lu taalibe soxla ci mën nañ la ko wax nga andil ma ko ci làmmiñ sëñ Abdou Fatah moo ko wax ba discours bi mu def mooy bi sëñ Saliou jógee man la ko sant maa ko defal loolu moo ko waraloon mu topp ko moom itam déggal ko mun ko yaay sama jëwriñ mu daal di mën naa ko gis le 1er juillet moom it mu nekk xalif sëñ Touba bi mu ko nekkee ñaar moo am wax ak jëf li mu wax ñëpp dégg nañ ko maanaam woo njabootu sëñ Touba gi ay rakkam xalifay doomi sëñ Touba yi ak ñi nga xam ne ñoo ko sëñ Touba ñoo bokk Maam Mor Anta Sali kenn ku nekk mun la fa la sëñ Touba farale woon farale naa la fa ndax ñi ko moomoon dañoo dem ñi ko bokk fi des mbir nag boo ko bokkee añ da ngeen ko yëgoo di ko waxtaane moo waroon kenn ku ne mu am lu mu tànnoon muy sëñ Sidi Abdoul Ahad mi nga xam ne daf ko joxoon dëkk bi jox ko commune bi jox ko titre foncier Touba Baye Ahmadou Makhtar Darou Khoudoss mu jox ko liggéey yi sëñ Maam Mor mu sëñ Fàllu mu jox ko nu mu tuddati njàngale mi sëñ Mamadou Mourtala la waajuram ma yor sosoon bitim réew mu séddee woon ko jël sëñ Muntaxa ni ko yaay jëwriñu yoon wi jël sëñ Basiru moom sëñ Abdou Khadir ni ko jënk naa la kàddu gu yoon wi jël sëñ Fàllu mu sëñ Abdou Khadir ni ko yaay imam bi yooyu yëpp la mu ci jublu mooy xam ni ñoom ñoo bokk loola ba mu ci jógee daal di def benn déclaration wala ni ñi fi nekk yëpp benn lañ te sëñ Touba moom mësul woote ab tarixa danaan wax sunna Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam ba wax ni lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatawul xara wa inni ahmadu diin siwa islaamihi la yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu woote mësu tudd ab tarixa sunna rek la daan wax moom sëñ Touba moo tax Cheikh Sidi Makhtar daal ni lislaam bi ginnaaw benn la bëggatuma dégg kenn bokk ci tarixa di xas keneen ndax sëñ Touba bi ñu ko laajal li nga sos lan la daf ni lan mooy murid mu ni man aslama wa amana wa aslah fa huwa muridun képp ku gëm yàlla te rafetal te joxe sa bopp al istislaamu maanaam xam foo mën nekk murid nga kon ñëpp ay murid lañ kenn war a xas sa morom mu daal di wax ni lislaam bi benn la ute yi amoon ci waati julli korité yeeg tabaski yi dinaa ko xeex ba am ci ndam daal di contacté kilifa yi diine yëpp ñii ñëw ci moom ku mel sëñ Abdou Si Al Amin yal na ko yàlla yokk leer moom itam mu taxaw ci taxawaay bu rafet bu mag ni ko yow doy nga ñëpp soo doy nga ñëpp te ñëpp doy loolu nañ la soo gisee boo ñu waxee ñu wari su dee koor bu dee korité ñu koor bu dee tabaski ñu xam ne tabaski la ñu nit fañ nekk yow lañu fa nekkal suñu gisee wax la noonu la Cheikh Ahmad Tidiane Seck Cenew def noonu la Cheikh Ahmad Tidiane Niass def noonu la Léona def Laayeen yi noonu lañ def boo demee Ndiassane noonu waa kër Maam Cheikh Sadou Abi noonu lañ def ba tey lislaam bi nekk benn naam am na ñoo xam ni seytaane lañu fu yu mel noonu la ñuy bañ lu ne def nañ ko nag ngir bañ bëgg mu dañ waaye suñ borom moom jàppale leen ci ba ndam am ci loolu mooy li nga xam ne jot na ko wax ci njabootu sëñ Tuubaa gi ak njabootu lislaam gi daal di nag soobu ci liggéey ndax sëñ Tuubaa kenn ku ne xam na ni maanaam jumaay Tuubaa ji amoon na ci nisar ku nekk xam na ni université Tuubaa bi amoon na ci nisar ak kàggu alxuraan ndax sëñ Tuubaa bokk na ci nit yu génn àddina dafa am da ngay dénkaane bokk na ci dénkaane sëñ Tuubaa mooy jumaa ji dénkaane woon na ko ak université maanaam daara joo xam ne kenn du fi jógee di jigaani xam-xam ak kàgg goo xam ne dañu fay denc alxuraan def fa téere yoo xam ne kenn du génn fi di abbi ay téere ndax seen jamono téere yombul woon moo taxoon sëñ Tuubaa joxe ndigal ku ñëw nag daal di feeñal sa yéene ci loolu li mu njëkk a def nag mooy diggante jumaay Tuubaa ji ak Mbàkke Bawol mu def fa ay lamp yi nga gis yëpp Cheikh Sidi Makhtar moo ko yeesalaat te loolu ba la mu ko yeesalaat 600 millions la maanaam juróom benn téeméeri millions ba mu ci jógee itam la waajuram wa Cheikh Mouhamadou Bara waxoon ci jumaay Tuubaa ñaan ko Cheikhul Khadim ni ko yàlla maa ngi la ñaan sama waajur wi
jumaayam ji lim ci nisër na nga ko defal ba mu yokk ba gën a kawe yokk goo gën a kawe nag mu xam ni sëñ Touba jumaayam ji ñaari soor war na caa yokk ndax ndigalu sëñ Touba la mu daal di koy def wote ko yeesalaat ko ci biir ak biti na mu ko waxee woon ci làmmiñu boppam ba tey ñëpp gis nañu liggéey bi àgg na ay finition yi ndax moo ci desoon te sëñ Cheikh Bass indi na maanaam conteneur yi ko doon defar yi ko doon àggale mi ngi fi jumaay Massalikul Jinaan posé nañ première pierre ci sëñ Saliou pose première pierre ci sëñ Alaaji Baara waaye bi ñu ci waxtaanee man ko sëriñ bi daal li wér mooy soo bëggee liggéey bi dem da ngay génne xaalis nga jox ko ñu tàmbali la ko mu toog ci ab diir daal damay wooru ni ma Cheikh la nga waxoon woo naa Mbàkke yu fay ñëw na ba jox naa ko milliard bu manqué tuuti ni ko nag fu mu jeexee duñu ma dab ba tey gis nañu jumaa ji Dakar ñi nga xam ne mois de février bi incha allahu ci liggéey ba àgg na bi fi Mbàkke yu fay mujjee ñëw dafa ne doxeel sa sago rek ndax xamoon na ni lii mooy am kon li ci des doxeel sa sago la ko wax loolu lépp mu xam muy liggéey boo xam ni liggéey na ko ci wàllu ay forage am dëkk yu dafa ay forage ci wàllu courant am na ay dëkk yoo xam ne def na fa courant loolu mooy liggéey yi nga xam ni liggéey na kër sëñ Touba yi résidence yi boo demee Saam kër ga ñu ko doon waajale foofu ci Mbàkke Bari kër sëñ Touba la sëñ Touba la ko moomalee boo demee Daarul Moxti kër ga nekk Daarul Moxti sëñ Touba ko moom sëñ Touba la ko moomeel yeneen résidence yi nekkoon fi mu fekk ko fi muy kër sëñ Touba gi ci jumaa ji gis ngeen la mu fa def la mu fa bâtiment yëpp yeesal nañ ko boo demee Ndaam boo demee Daaru Marnaan en face gare routière bu njëkk bi def na fa lu toll ci 3 milliards ba bërki dem gis ngeen salle de conférence bi nga xam ni tàmbali nañ sëñ Sidi Dieng di ko defar boo demee ci Baye Fall yeen noonu résidence nekk héliport donc lépp loo xam ni bëggoon nañ ko ci dëkk bi muy ay dal yoo xam ni kilifa sa mbokk kilifa yi ngay woo bu ñu ñëwee au moins nit ki boo koy woo bu munta am la nekk këram itam war naa am lu gën a néew la mu fekk bàyyi këram war na koo fekk fa mu jëm moo taxal ñu comme say nawla lañ ñu nañ defar ay résidence yoo xam ni kilifa ak diine gu ñëw wala kilifa gu mën di ñëw wala jaamu ci suñu borom bu ñëw dinañ la fa mën a dalal loolu yëpp itam mu ko doon mu tàmbali ko def na am na yu àgg am na yoo xam ni mi ngi en cours université bi itam tàmbaliwaat na liggéey ba am na yu ci yu àgg ci sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacke defoon yooyu mën naa la tënkal ci ay liggéey yoo xam ni mi ngi koy liggéey musul amee compte boo xam ne moo ko mënal boppam musul fanaanoo xaalis bu sëñ Tuubaa itam xaalis bu fu mës a ñëw bu dee alxames ajjuma samedi dimanche yi ñuy siyaar bu altine dañu dajale xaalis yëpp daal di ko yóbbu ci banque ba nga xam ni signature ñetti nit la yoo xam ni ku dul sëñ Tuubaa mënu ku nekkul xalifa général des mourides mënu ko faa jële loolu itam te balaa ñuy génn dañ ko waxtaane ba ni xaalis bi ci lii la jëm ñoo ñee signé ko mu soog a dem ñun sëñ Muntaxa ak sëñ Abdou MOKHTAR ak signature am moom waaw ñaari bu ñu signé dina doy noonu la doon dundee man seere naa ni amul dara loo xam ne fàggul na ko boppam ci wërsëgu àddina amul dara loo xam ne fàggul na ko ak njabootam ci wërsëgu àddina waaye jëf ji nga xam ne seere naa mu def ko fokk sëñ Tuubaa fay ko fay gi nag ci ak njabootam rek la ko mën a fay mu nekk koo xam ne dafa gëmoon sëñ Tuubaa jeex ci moom tàkk nekk borom yërmaane nekk ku dëddu àddina nekk mu saadix nekk ku dal ku teey koo xam ne ku mën a muñ la xam lépp aussi waaye day jëlale saa su nekk mu nekk nit koo xam ni kooku moo dëddu àddina tey waaye ñu sant ci yàlla mooy bu la yàlla baaxee boole ci askan wu baax nga dem ba mag ci nekk xalif Cheikhul Khadim li nga war a def lépp nga def ko ci lu baax li nga war a wax yëpp ci lu baax nga wax ko li nga war a dox lépp ci lu baax nga dox ko ndax Sénégal amu fu teraangam demul ndax la mu waxoon ni lislaam bi benn la moo tax fu dara xew ci biir lislaam ndaw moo fay jiitu te du fa demee loxoy neen sëñ Mbaye Sy Mansour bi mu ñëwee léegi nettali na ko monseigneur itam évêque de Dakar sànq gis naa témoignage am moom itam wax na ko donc témoignage yi nga xam ne kilifa yi diine def nañ ko ci biir Sénégal daanaka loolu doy nañ waxtaan ci sëriñ bi ñun li ñuy def kon ñoom ñu delloo leen njukkal sant leen gërëm leen tàmbalee ko ci njabootu sëñ Tuubaa gi bu sëñ bi amee ndam ñoom la bu sëñ bi amee bennoo ci lislaam kilifa yi diine yooyu la ndax damay wax saa su nekk nii Cheikh Moustapha moo jëkk nekk xalifa sëñ Tuubaa sëñ Fallou tegu ci sëñ Abdoul Ahad sëñ Abdou Khadir sëñ Saliou ñuy doomi sëñ Tuubaa sëñ Baara mi nga xam ni moom la sëñ Baara sama maam mosu nekk xalifa sëñ Tuubaa donc ku nekk xalifaam war ngaa wone ñi ma jëkk a wax ku nekk seen xalifa bu la neexee toog ndax seen waajur yi def nañ fi lu ñu mën a def Cheikh Moustapha sëñ Fall lu ne def nañ ko fi sëñ Abdou Lahad kenn mënutul def lu ëpp seen jëf kon ku nekk seen xalifa mën nañ laa yóbbaale ci seen jëf waaye sëñ Bara moom mosul nekk xalifa général de Mouride kon Cheikh Sidi Mokhtar bi mu ko nekkee moo tax ñu xar suñu tànk tubéy ni moom dafa war a fee bàyyi loo xam ne ñëpp dañ teg seen bët loolu nag daa am ñu ko ci jàppale dafa am ñu ko ci dimbali muy rakk yi muy jigéen ñaale yi muy taalibe sëñ Tuubaa yi muy cheikh yi loolu moo tax tey fu waaye teg nekk Sénégal gis résultat Cheikh Sidi Mokhtar
ci liggéeyu sëñ Tuubaa kon ñu sant leen ci gërëm leen ci bennoo gi ñuy wax itam ci wàllu jullee korite ak tabaski ak yooyu suñu ko mënee am nañ ko gërëmee kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo ay tariixa te kenn ku nekk mbooloo topp ci sa ginnaaw te bu la neexan fuuyu ak sa mbooloo te loolu jëfuñu ko ñoom ñëpp ñu déggal sëñ bi ba tey loolu am ñu ñaan yàlla suñu borom nag te mooy continuer loolu continuer di fi am ndax ñoo bokk bëgg-bëgg amuñu benn wuute mosuñoo am benn réeroo itam ci diine ji lépp benn la kon nag déggante gi am na yàlla na ko yàlla continuer bi barakati rasulillah alayhi salaatu wasalaam moom nag muy borom baatin boo xam ni li ko yàlla may ci baatin kenn mënu koo xam sàng moo jom mi ma koy wax maanaam naa ma chiffre 7 di Cheikh Sidi MOKHTAR man li ci aju dafa bari ndax Sëñ Tuubaa chiffre 7 la mooy 28 boo ko divisé par 4 mi ngi la jox 7 donc secret Tuubaa mooy loolu Cheikh Sidi da ngay fekk lépp nag ci moom sëñ Baara mi nga xam ne doomi Sëñ Tuubaa moo gën a àddina fii rek ci Tuubaa amul beneen ñi Daaru Salaam ñi Njaareem ñi feneen waaye sëñ Baara moo fi gën a àddina kon moom secret am yëpp Tuubaa la te waajuram jot sëñ Tuubaa muy soxna Aminata Lo ndax dafa wax ni sama bakkan bi sama borom da ko soxla waaye su ma amee ku ma demal dinaa mën a àggale liggéey bi soxna si ni ko li ma gis nga yànnal ko jàmm ci aw yiw ak xéewal duma bàyyi mukk ñu koy ñàkk baal ma demal la demal li ñëpp nga àggale liggéey bi mu demee ci ginnaaw néeg bi dafa ndox suufu matt balaa sëñ bi noppi ci julli gi génn na àddina seex ma leen baar dem raam wuti ko sëñ Tuubaa moo ko ñëw jékkati ko wax ca moom la mu wax jërul wax sax arab bi wala bu la neexee ma kiyal la ko faalam bi asalaamaaleykum la ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu faalam bi annaka yaa muhammad al amin satanaalu maqaaman yaxbituka fiihi jamiu amsalika wa anna kulla man kaana maaka jamian laa yaraw na illa ma yasuruhum wa yanfaxum fi dunia wal axira wahum yadxulun jannata bi xayri xisaabin wala tashkuk fi kawni haza minallahi wa rasulihi ilayka wa minni wa salaam la nga ko wax mooy yow Mouhamadul Amin xalsat nga am maqaam moo xam ñëpp dinañ ci yee képp ko ànd ak yow di dem àjjana kenn du ko xisaab ci gàttal ku ànd ak yow du gis lu ko naqari àddina du ko gis àllaaxira ndax ñëpp dañu dugg àjjana kenn du leen xisaab bul sikk sàkk nag ci nekkug lii ci yàlla la jóge jaar ci yonte bi alayhi salaatu wa salaam ñëw ci yow jaar ci man mi ñëw ci yow waxee sëñ Tuubaa dinaa ko nettali du waxee daanukat daanuwuma leetar la bu sëñ Tuubaa bind Cheikh Mouhamadou leen Bara ngir yaayam ji joxe bakkanam ci biir Tuubaa foofu fi sëñ bi fi ñu ko sëñ bi def fi sëñ bi nekk foofu la gënee àddina kon li ma bëgg a wax mooy secret sëñ Bara yëpp 28 la di ko wax xaju fi waaye Cheikh Sidi Mokhtar la ko dëxëñ ndax mooy juróom-ñaareel doomu sëñ Bara ci juróom-ñaareelu weer ci la gën a ci àddina mooy juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba ci juróom-ñaareelu weer la nekk xalifa sëñ Touba juróom-ñaari at la fi am ak juróom-ñaari weer ak juróom-ñaari fan kon kenn umpalewul ni secret sëñ Touba mi ngi ko dëxañ ci moom kon dañuy sant yàlla ci moom am ci moom mbégte nekk ak moom ba ñuy nekk ak moom du sëñ Touba yaa ngi may wax noo nekkee woon ak moom sëñ Bara la woon ñu nekk ak moom ba mu nekk sëñ Touba loolu fierté la ci ñun waaw ñu nekk sëñ Touba nag ba mu def fi ndam yoo xam ne ñëpp gis nañ ko loolu ku ne ci wetam rek sa mbégte la kon sant la ñuy def ak gërëm ak ñaan amu ci luñ naqaru luñ ciy naqarlu ku nekk xam na ni Alaaji Moustapha doon ci seere Mbàkke Kajoor boo demee Tawfeex boo demee Tundu Lappe kenn ku nekk xam na lañu daan jëflante ak ñoom ci wàllu ndimbal di leen ko dimbali kon sant yàlla lañu def ci moom mu bàyyi fi nag koo xam ni mooy taawam di sëñ Moustapha koo xam ni seere naa lu bëri mën naa wax ci moom lu bëri ndax sëñ bi wax na ma ci moom bi mu ñëwee Daaru Salaam sama màggalu papa gi wax naa ko nee naa ko sëñ bi am na lu ma wax ci yow te dama laa dénk ci kanam ñëpp démb loolu laa ko wax ni ko bis ba sëñ bi doon wax tey la ma doon wax tey jii la mais li ma mën a xam ci moom mooy sëñ bi yar na ko tarbiye na ko muñloo na ko teyloo na ko dalloo na ko ba lépp mi ngi ci moom te lépp lu nekkoon ci sëriñ bi lu war a nekk ci jëmmam ji def na ko ci moom ni mu ko nuroo ci saahir noonu la ko nuroo ci baatin am naa ci lu ma wér ci kon liñ nekk ak sëñ bi yëpp saa soo ñëwee dalaan sama man kat yaay sama doomi sëriñ li nga wax laay def oyofal boppam luñ ànd bu rafet ba tey mu nekk kon nag mooy seeral àddina bi yëpp ni nit ku baax la ku ñu am ci moom yaakaar la koo xam ne ñu ngi koy ñaanal parce que sëñ Touba ba li bàyyam tàmbale woon ci kër Cheikh Mouhamadul Amin Bara lépp àgg ci ay loxoom bi barakat rasulullah alayhi salaatu wasalaam di sant ñëpp di gërëm ñëpp màggal Cheikh Mouhamadul Amin Bara mooy bis mu nga nee àddina ñaar fukki fan ak juróom-ñett la jotoon nañu def CDD bi ba démb ci àllal ñu war def Louga
pour def CRD bi waaye yàlla dogal ci la sëñ bi wàcc incha allah màggal gi danañ continuer def ko ni ñu ko daan defee ci kàttanu yàlla duñ ko bàyyi dañ koy continuer ndax àddina lu mën di xew lu baax li ñu daan def dañ ko continuer dañ ko def duñ ko bàyyi dañ koy def incha allahu danañ ko màggal dañ ko daan màggale ci kàttanu yàlla ndax boo ko xoolee sax kéemtaan la day tombeek ñeent fukki guddeem loolu lépp ay kéemtaanam yoo xam ni moom yëppam ay kéemtaan la moom sëriñ bi wax. waaw mujj gi moom ni mu doon dunde daanaka kenn ku nekk la mu daan jëflante ak moom ñun xam nañ ko kenn ku ñëw la mu daan jëflante yow da koy jëflante ak yow ndax musul tawat moom sëñ bi ndax nit bu fekkee amuloo tension amuloo cardiaque amuloo diabète amuloo dara kooku tawatoo dafay mag néew doole te nitu yàlla xelam dara du ci sikk làmmiñam dara du ci sikk ak kiyam xolam dara du ci sikk ñett yooyu du màggat te dara du ko yàq ndax yonent yàlla ayuba bi ko yàlla natoo ci sax yi ba ñuy lekk yaram bi ba benn sax di bënn yaram bi ba agsi ci làmmiñ bi mu ko ne bënn la ne ah yàlla déet su ma seen nga bàyyil ma fi sama ñett yi mun ko yan mun ko làmmiñ bi ak xol bi ak xel mi te muy yóor gi yàlla ni ko lu tax mu ko làmmiñ bi ci laa lay tuddee xol bi ci laa lay taataane xel mi ci laa lay xalaate kon su ma seen nga bàyyi fi loolu kon nag nitu yàlla lu màggat ñett yooyu dara du ci sig moo tax sëñ bi mosut a tàggoog sagoom ba bërki dem bi muy génn àddina lépp li ngay xam yëg ci moom daal mooy da ngay yëg ni yërmande ji mu amoon yokku na ndax bu la nuyoo sax du bëgg a roppi loxoom bu lay ñaanal ñaan ngi day gën a yàgg bu lay xool da lay xool bëti yërmande joo xam da ngay xam ni kii lii mu lay xoolee daawu la ko xoolee wala nga ñëw mu fab loxoom téye la nga yëg ni daal am na nu muy defee noo xam ni daawul defee noonu daaw dafa toog ba yàgg ma Serigne Cheikh mosul jaar sama tudd ba Serigne Cheikh ni ma taxiyatuhum fiha salaamun wa axiru daxwaahum an alhamdulilahi rabbil alamin lan lay firi ma ne ko nit de su liggéeyee yàlla suñu borom ba nga xamante ni génn na àddina ba dem aljana ba toog ci ay njoowaani mburuusam ci biir àjjana loolu la ñuy mujjee wax sant nañ yàlla bu baax daal sant nañ yàlla ci xéwal gi nga xam ni moom la ñu def ma daal di woo suñu maamu bu sa imaam bi ma ñëw ne suñu maamu dama jaaxle parce que sëñ dafa wax aaya boo xam ni lan lay firi sëñ maamu ni ma ah nangam lay firi de ma xam ni kooku dafa may tàggu voilà wax dëgg yàlla ñu sant yàlla nag sant yàlla parce que def na li mu war a def li mu war a def ci ñun def na ko ci ñun mooy xamal nañu àddina ndax li ñu daan jàngal mooy muñ tey maanaam dal wér ci sa yaram wér ci sa jikko ba noppi di jëlale loolu lañu daan wax daal li ngeen di wut na ngeen ko wut ci yar ak teggin nit lu mu wut ci yar ak teggin dina ko am te nit lu muy wut ba am ko su ko bañee ñàkk da koy téye nam ko doon wute ndax de soo amee dara ba mu rëcc la nga koy jeexaat doo ko jot kon njàngaleem yooyu mu doon jàngale ñu sant ci yàlla def na ko ci ñun am na lu ñu ci fore léegi itam voilà li ñu doon doyee mooy tey lañ ndax ma suy nekk ak yow la bëgg ci yow mooy ku ko taxaw ginnaaw nit nag boo koy taxawu war nga nekk nit ku tey war nga nit ko xam war nga nit koo xam doo jaxasoo moo tax bis bi li muy réeré itam ñu sant yàlla dëgërlu ba mën koo taxawu ba jébal ko suñu borom def nañ ko li ci des nag lu ñu ci mën a def dinañ ko def ci sago defe ko ci xel maanaam sama baay moo toppoon ñoom sëñ Basiiru moom mu nekkee xale sëñ Baara woo ko ni ko dama lay jox kër gi pour nga taxawul ma ko sëñ bi ci la ko ni man mag laa te mënumaa wax boole ma ak moom booleeg moom ma nekk léppam lu mu daan def man la ko daan defloo lu mën di doon bu dee yónnee ci màggal bu njabootam tawatee sax mën na leen di boole lu mën def ci àddina man la koy daan defloo bi mu nekkee xalifa général des mourides itam mu teg ma ci wetam lépp loo xam ne da ko mën a war a def moom ci boppam moom moo ma koy defloo su ko mënul def lépp loo xam ne moom la war a def moom ci boppam su ko mënul def mu defloo ma ko ngan ko mos a ñëw ci moom itam ma doy ko ci mbiri biiram ma yoral ko ak ànd ko ñëw ko war a ànd lépp mu nekk koo xam ne daf ma bëggoon mbëggeel koo xam ni doo wax sax mbëggeelu bàyyi la ak doom mais dafa mel ni mbëggeelu sët ak maamam ñu fa ñu jigéen yëpp xam nañ ko saa su nekk damay kafa ba kenn sax damay laaj ne ma est-ce que xanaa suñu dey sa maam man ko déedéet yàlla dogal suñu diggante mel noonu ndax bëgg gu ma bëgg ak cofeel gu ma am ci man nga xam ni koo mën di doon ci àddina bés ba ma waxee baat ba ma wër xamal ni yow noppi nga ci sëriñ bi Moustapha Ndong mi mën na ci am na ci seere am na ñoo xam yëpp ma dañ ci seere képp koo xam ne fexe nga ba wax ma lu ñaaw bis boobu moom xamal ni sëñ bi moom am nga problème ci moom
yàlla dimbali ma ci moom ma bëgg ko gëm ko itam sama baay am lu ma santoon ci moom yàlla dimbali na ma sama kem laay kan def naa ko alhamdulilah waaye sama diggante ak moom cofeel gi ak mbëggeel gi mun ma ko wax dafa mel cofeelu ñoo xam ne ñàkk ñu dara yoon wi sëñ bi tegoon ñu aw ci te xam ne sëñ Bara yàlla may na ko lu mayul kenn te ñun ñu xam ko gëm ko man nag sëñ Bara laa daan doxal ci biir sëñ Bara laa daan doxal ndax xamoon naa ni dañoo nekkoon ci tool am jëwriñ mu ñuy liggéeyloo jëwriñ dem ba am gan gu ko ganasi yàgg gan gi day ñibbi ñu des ak borom kër gi loolu mooy sëñ Bara dafay nekkoon mu nekk xalifa sëñ Bara ñu ngi liggéey sëñ Bara ba sëñ Tuubaa ñëw ñun sëñ Bara lañ gisoon moom lañ jàppoon lu mën di xew ñun sëñ Bara lañ doon liggéeyal loolu nag sëñ Bara nag léegi ba léegi mi ngi fi ñu fas yéene nag fetliwaat suñu laxasaay ci lépp ci liggéey sëñ Bara nekk bàyyi faalam ni ko sëñ bi santaane incha allah sant leen yéen ngeen waa 2STV waa DTV ci seen taxawaay bu rafet vraiment ci xefe bi mu amee ba léegi yéen a ngi ciy góorgóorlu di wane lu rafet ak jëfi sëñ bi yàlla dogal na xam gi ma ko xam itam bind naa ci moom livre le xalif de la renaissance spirituelle waaw le xalif de la renaissance spirituelle def nañ ko film itam boo xam ni tayee taxoon muy lu am njëriñ loo xam ni contribuer nañ ko ci yaakaar naa fi ne bu ko xool di nga xam ni liñ doon def lépp njëriñ bi tey ñëw na ñu sant yàlla waaw di jullit bi alayhi salaatu wasalaam di ko gëm yàlla nag waaw te xam ne amuñu benn rëccu ci dara nag jërëjëf